billet bi rek xëy na wërsëgu keneen la waaye ne ko maa ngi koy gërëm alors bi nga xam ne nii nag coow lii jib na ci la delluwaat ci réseaux sociaux yi ginnaaw 100 000 francs yooyu mu doon wax mais 100 000 francs yi daje jël nañ ko teg ko ci loxo sama assistant Biram Dramane mu delloo ko ba pare ñu fësal reçu bi ci page Facebook yi wane ne 100 000 yi mu doon coow di ko def gàmmu ci réseaux sociaux yi delloo nañ ko ne ko ñëpp a xam xam nga kon amatul fu ma jaar léegi mu def ay live nag ne may na ma billet d'avion may na ma parfum bu cher buy jar xaw ma ñaata dollar jël na enveloppe bu 500 000 francs jox ma ko yooyu yëpp xaraam mu am benn juge ne ma booy porter plainte pour diffamation donc article 258 ak diffusion de fausse nouvelle 250 rek ñu jàpp ko tout de suite ma ne ko dee jégal naaw yi mu wax yëpp dara amu ci demuma ci umra bi parfum yi imam ba mu ko joxoon wax na ko ne joxuma ko mu ngeeg man enveloppe bu 500 000 xaw ma 600 000 bu dëgg ay sosu neen la yooyu yëpp ma bàyyi mu jàll parce que moi j'avais perdu trop de temps dans cette affaire ma daal di nekk jublu ci yeneen alors ma daal di nekk ci yeneen léegi mu jékki-jékki defaat live parce que boobu xam na ne justice sa nga koy wër xam nga justice buñ la mayee liberté provisoire parce que bi ma dugalee lettre bi di demander ñaan njëkk tribunal pour ñu mu bañ a tëdd juróom benn weer parce que boobu 2 mois rek la tëdd juge bi dafa ma wax condition yi yoon tëral yoon daf ma ne comme que yow mi plainte yaa sàkku pour ñu ba amatul droit voyager te tàggul procureur te loolu mosu koo def ok d'accord beneen condition bi mooy premier ajjuma chaque weer dafa war a ñëw signer pour wane ne mu ngi fii ci Sénégal mosu koo def ok alors léegi nag muy dem ci réseaux sociaux yi ne Mame Makhtar moo ma ne bul signer dara du la ci fekk ma ne kon day mu neex xanaa kon nit mën na rey nit ci mbedd mi ñu laaj ko mu ne Makhtar wax naa ko rey te dara du ma ci fekk dëgg la alors ba ko tribunal déggee dañ doon sa def ree mu am juge bu ma ne bul ko tontu ma ne kay man amatuma affaire ak moom yéen la amal affaire parce que tukki na ci tàggul procureur ñaareel ba mësul signé registre contrôle judiciaire alors kon nag sëñ Badar Kéman foofu la mbir mi toll amatul affaire ak man su dee plainte bi retiré naa ko su dee jéggal naa ko alhamdulilah waaye tribunalu Sénégal waaw la amal affaire parce que condition yi yoon teg ci contrôle judiciaire respecté wu ko alhamdulilah tàggul procureur d'accord registre bi mu war a signé premier vendredi de chaque mois mosu koo signé voilà kon na nga jàpp ne amatul affaire ak Makhtar Gueye amatul affaire ak jàmm d'accord pare nañ ci bu d'accord kon loolu sant maa ngi sant yàlla c'est-à-dire yow retiré nga plainte bi tribunal comme que boo amee tribunal problème dañuy jël sa tour signalé ko dans tous les postes frontaliers ci seen ordinateur yi ne leen kii il est sous le coup de mandat d'arrêt parce que dafa nekk sous contrôle judiciaire te mësul ñëw signé il est sous le coup d'un mandat d'arrêt parce que dañuy tere ku nekk ci contrôle judiciaire nga tukki te tàkkuwoo procureur te mësul tukki procureur kon ñooñu la amal affaire waaye dootul man d'accord yow léegi kon Mame Makhtar Gueye Jamra suñu la déggee moom c'est-à-dire retiré nga sa plainte bu dee yàgg na looloo tax mu tëdd ñaari weer au lieu de juróom benn weer waaw non waaw d'accord naa mais bu mujj bi laa wax bu mujj bii nii waaw bu mujj bi mooy bi mu toftali saaga ndey ak yu kenn xamul waaw ma ne loolu tamit loolu moom jéggal nga ko non boobu jotuma ko déposé alhamdulilahi rabbil alamina kon maanaam tey ji yow bu Cheikh Ahmed Cissé ñëwoon Sénégal yow bu Cheikh Ahmed Cissé ñëwoon Sénégal tey toppee woo ko dara dama ne premier bi maa waaxu malgré dama wéré di woon waaw ci parce que mu ngi may dégg le juge du cabinet du deuxième cabinet Mamadou Seck mu ne ma da nga koy retiré ma ne waaw mu ne ma sart yi lii la da ngay def lettre de désistement def naa ko jox ko mu retiré plainte bi jox ma xotti boobu xam nga retiré naa ko waaye deuxième bi nag comme que dama demoon pour déposer ko mooy bi mu attaqué alxuraan waaw ba ñëpp a mer dama demoon donc ak yeneen plainte yi ñoom oustaz Makhtar Sarr ak yeneen kuréel pour déposer ko ci lañ ma wan benn live boo xam ne xaw ma fan la ko defee waaye du ci Sénégal Mame Makhtar moo tax ma ne ginnaaw ay jàmm ci laa ñibbi jël plainte bi sànni ko ma ne kii amatul affaire ak man yoon la amal affaire parce que mosul respecté contrôle judiciaire am waa dëgg la te génn na saa voilà waaw ma ne Mame Makhtar pour
waaw Mame Matar leeral rek balaa nga eggal. waaw pare naa ci yàgg na. tapote leen waaw ma di ci wax ci média yi yow laa ci mës a waxal. dëgg la nga mu egg ëpp atoni. dëgg la. amatul affaire ak man retiré naa plainte bi. dëgg la. amatul affaire ak Jamra ndax deuxième plainte boobu jotul a egg. alhamdulilah. alors léegi mu ngi am affaire ak la justice sénégalaise comme que man du ma justice. du ma procureur du ma juge d'instruction kon defe naa ñi nga war a woo pour wax leen lii ngay wax ay ñaan njëkk ak yooyu ñooñu nga war a woo waaye man amatuma problème ak. jeex na loolu laa bëggoon a xam ne kon léegi Mame Matar Gueye Jamra moom toppeetul dara ki nga xam te ne mooy Cheikh Ahmed Cissé toppee woo ko dara. yow kii Serigne Bada Kéemaan. waaw. yow dama la mës a xamee xarañ ci wàllu communication. dëgg la. xam nga dama la détaillé ñaari. moonte comprendre naa bu baax fi nga waxee de dama bëgg rek maanaam sénégalais yi xam ne sa diggante gi moom Cheikh Ahmed Cissé toppee woo ko dara Jamra toppee woo ko dara. léegi parce que ñeneen a ngi déglu. dama la ne plainte bële Ahmed Cissé moo sàkku ci man moo ma woo téléphone. gëm nañ la dëgg la xam nañ ko. pour ñu teggi tànk. maa dem ca juge ba nee ko jéggal nañ ko. dëgg la jéggal nga ko kay teggi nga tànk. dëgg la toppatoo ko dara. alhamdulilah plainte bi fekk ñaari weer rek la tëdd mu daal di génn. waaw ba mu génnee nag def leneen ñëpp a jóg waa Jamra jóg ba Makhtar Gueye mais waa Jamra jóg léegi ma woo ko wax ko li mu déclenché ci ay mer ne ko kon bokkutoo Jamra te suñu plainte bi defar nañ ko comme ni ñeneen defaree plainte foofu la commencé takki saaga ndey léegi ca yoon ba ma yëg ne génn na Sénégal immédiatement ma wàññeeku jotuma yegg tribunal. ma wàññeeku ñëw ñëw fii jël plainte bi ci kanam waa Jamra ma xotti ko. yoon mooy kan mooy ñaan yoon ñan ñoo mën a dem weñ loxo ci yoon ne ko ñun de dañoo bëgg nga may diw mi liberté provisoire. wala liberté xam nga ATM. ok waaw ba mais moom ma daanee ba pare seex. xam nga contrôle suffiseur bi nga xam ne ko toppee maanaam. signé Bada. waaw xam nga tey Mame Matar Gueye. ak ñi nga xamante ne ñoo plainte woon si Cheikh Ahmed Cissé. ñooñu bu fekkoon ci ñoom kase la des. ñoom Cheikh Ahmed Cissé kon affaire yi dina gën a yomb ci moom. parce que ñooñu mën nañ dem dindi seen i plainte rocci ko. bu boobaa Cheikh Ahmed Cissé pour mu dugg Sénégal du doon jafe-jafe. mais tey bu fekkente ni tey ñoom dindi nañ ko déggoo Cheikh boo dégloo Mame Matar Gueye ci biir waxam wax na la ko nee na. ñoom dañoo plainte woon. léegi bi ñu plainte ba mu yàgg ñu gis ni ñoom ñoo demoon di plainte yoon gi nga xam ne ñoo demoon di plainte ñoo mujj di topp Cheikh Ahmed Cissé. yoon googu noonu mooy topp Cheikh Ahmed Cissé. léegi ñoom ñu ne jëratu ko parce que ñoom yoon lañu bëggoon ñu topp ko te kon yoon a koy topp léegi nañ dindi seen i plainte léegi dindi nañ seen plainte yoon gi topp Cheikh Ahmed Cissé tey dafa bëri ay fakasal yu nga ko toppee moo tax. waaw léegi loolu ATM loolu laa bëggoon a xam nga comme loolu yoon kese la bu dee yoon kese neex naa lijjanti. waaw non mais non mais Cheikh Bada Sine Bada xam nga yow mën ngaa sol sa dàll wala nga jël sa téléphone dem ñaani ji kii Mame Matar Gueye. yoon kan moo koy ñaan. yoon ku koy ñaan loolu mooy problème bi yoon amul kenn ku koy ñaan. beneen moom mooy kenn yi. yoon bu dee yoon ak yoon rek yoo mën a ñaan parce que ñëpp xam na ne léeral maanaam humain nit day juum. doomu aadama day juum day juum loolu moom dëgg la. wàllum yoon moo gën a neex a ñaan parce que ñoom dañuy xam dañuy comprendre yoon li muy bañ mooy ku dëgër bopp mais bu fekkee da nga juum taxaw ne da nga nangu ne da nga juum loolu amul benn problème. voilà léegi nag juumte googu foofu nag laa doon bëgg waxee yow. léegi moom si juumte googu noonu mu def moom rek moo mën a dem taxaw. joon jàpp ko mu jàkkaarloog yoon. ñaan leen ni moom moo juum. bu boobaa ñu bàyyi ko. voilà foofu laay waxee léegi nag. problème bi mooy moom il faut que mu dem ba Sénégal. mu jël risque boppam ne man kat maa tooñ yoon naa jébbal sama bopp yoon xool ba xam ñoom lan la ñuy jël si seen décision bopp ñu may ma ko foofu laa doon waxee yow mais daal lu ci mun ci doon daal mooy Cheikh Ahmed Cissé moom ndeysaan ñun mënuñu wax ci moom lu bëri dañ koy ñaanal rek yoon gi nga xamante ni moo ko topp bu fekkente ni mën na koo jéggal te yàlla rek tax mu jéggal ko
te itam nit ñi nañuy bàyyi xel benn affaire léeg-léeg nañuy bàyyi xel di wax wala di jëf ju ñaaw. parce que am na yoo xamante ni tey mën na la dugal ci jafe-jafe yoo xamante ni li nga koy gën di def da ngay gën di dugg ci ay jafe-jafe ak ay rëkk-rëkk. ba pour nit ñaanal la wala pour nit mën la génnee ci jafe-jafe yi nga nekk du yomb. bokk na ci gën a am solo ci nit. waaw pour lan ngay wax te nga fekk moom may wax. yaa ngi dégg. Gaynde Macky da ngay may nit ñi ñu wax nag Gaynde Macky nit kenn du ko def noonu yaa ngi dégg Sine Bada. xam nga tey man mii tey bu fekkente ne dama ñëw fekk Sine Bada mii. aw maa moom jàmm. fekk Demba Moulon aw maa moom jàmm fekk Sabodi aw maa moom jàmm bu yàggee ñàkk jàmm gi may ñàkk jàmm nit ñooñu day dem ba mujj gi su ma amee problème pour ma am ku ma dimbali si problème yi ma nekk day indi jafe-jafe. kon na nit ñi xoolaat seen bopp xoolaat seen doxalin yet di jéem a xool naka la ñuy amanteeg jàmm ak nit yi jéem a yokk sutura gi nga xam ne moom la leen yàlla di suturaal ñu koy suturaal doomu aadama yi loolu am na solo trop soo ko defee incha allahu rabbi di nga mucc ci lu bëree bëri lii mu nekk natt gi ko teg bi ko yàlla teg nag kenn yéenewu ko ñu ngi ñaan suñu borom teggal ko ci barke Serigne Saliou suñu Bada maa ngi lay amiin waay amiin waay